dafa bok ci li nga xamantene moy moñu gëna metti ndax dafa bëri ño xamantene carrément dañuy saketo suñu ar bi di yaq suñu ar xam nga di mbubo li ay gënë bu jigen té duñu mom ay borom ñaari turi lay wa mu doon luñu metti naga metti nañu trop metti nañu ñu xamné simbu fu mu nekkon mu fu ba tay ñi dañu juk pour yaq suñu ar pour yaq suñu dëtt ñun duñ ko nangu wa man nak may wax ci turu gënde yépp gënde sénégal yépp ndax li ni élément ñun ni duñ ko jotté ñun ñëpp la metti ñëpp la metti tamna ba taxna ba ken respecté turu gënde xam nga ko wax ñu ne simbukati na simbukati texte suñu derlu ñaaw zaaru bagage yi la ngir yalla ñi dama bëgg ñu juggé fi xam nga ñu jël ci matuka ñu bañu ak suñu simbu xam nga bañu yaqal suñu art ñu art bi lañu am ba ya nga am jam doy baan ñu jaar bu wara wa bay fal dafa ben affaire bu ñu xawu metti han bu am suñu bir man la papa rambo sami facebook han papa rambo gënd bi quoi simbuka mais dafa ben affaire bu yéme bu am ay borom ñaari tour yi nga xamne dañuy sakato di sakato na dañuy simbu te ñom dañuy simbu seen ben waxtaan nak la la bëgg tegal légui nga déggul waxtaan bu baax attentive han essay ñun ci information yi ma am ñu ngi di wër te gis na xamna fuñu nekk ñu ngi tegeej la xatu man fuñu xew ma ngi tegeej ni xam nga copine ma copine wax na ba paré jox ma non li nga xamne daw ma dara gatch wa ba jaxalé voté no ma ñew voté wi ané touti man xalé bu paré bi man jéek pire wa dama paré goj gem ba samay japp goor mëna ma dédé nax yow dédé tabu rond nga am wala li luma doon tang sama an mo rew radiateur e neen touti rek leer dama bëgg ngeen xamné a goj jigen sama yef goj jigen ma ba wam dé neen touti pare go ma wax ni ñi ma bëgg xamal né wër da yëm ci fanwéru fan wa wër yu upp fanwéru fan rek leen man dama di ci biir bi ñi ra goj jigen sara ya ndéri goj jigen santa ci yeen ñepp yam yalla do ma xamné goj jigen ñi pare yëp nga europe bayma xarit bayma man da am dara lu may wax ak yeen ñu xolal ñom ak ci yow waxale ki yow wi ma man mag la sama yaram neexut yaa ngi dégg vocal bi nag lañuy mujjee vocal ñun dañuy def dodo dañu war dañuy wala tey dañuy dem dañuy génn neexut wi ma nemal laa yëgal nga ne ñun dañoo salté ñu nga xam ne suñu zèle yi jaay supermarché laa la wax rek go jigen nga motax nga xam la ngani go jig nan wi ma ngani go jigen yu tek yepp ngi europe waye wagnu bu nek ci ben lay commencé ñom ñu ngi europe mais ñun ñu ngi sénégal dafa bu mu gatché yi deug neexul laj karaw ba mu ñëwé feulé mu tudd sax mu ñëwé karok gaar bu sali mako don baat rek may dewooru daf samay lamu or ni di yëngal man rek dang may laacc ñëwal sali ga laacc ma da ngay laacc kuy xolal yo buma taxaw wax way yo xarit nak ah ñu bëgg ñu ben ciow ambiance doyna nak mi nga xamne man ma ñaan na kaaru ñay nga xamne reduction bu leew ci fac pass xola hotel bu baax ba resto bu baax bu nek man final na fa man plek pañ jéggu ñam nga xamne ma leen taxal lam dafi ma dara piece ba xalit voté no ma ñew voté 8 taxal vas-y vas-y wa deg men ndoy li la la moy li nga li gaay yow di waxante rek gaynde yu jigen ni ak gaynde yu goor yi ñoy xulo ñoy xulo te xam nga li ni dañ ko defaraat sax defaraat nañ dindi nañ ci lu bare lu bare li mo fi am parce que ño xamne dañuy mbubo simbu gi ar la nit ñi ñu bare dañ ciy dundu mais da ci am ño xam dañ ciy dugg pour diko yaq te lolu rafetul ñom ci bopam nak ñi nga xamni ñoo ci dug diko jubal ko ñom ñoo doon dénoncer li légui yow nak ñom dañ doon xulok ñom dañ doon xulok ñe ñan ñoy xulok ñan ñi ngeen dégg ñi wax ni ñoo doon xulok gaynde yi goor yi nga xamni ñom ñoo ci liggéey bëgg ci dundu naan leen bayil leen li ngeen ni ki ñëk wax mom gaynde gu goor voilà mais je comprends pas ñu xamé gaynde ci simb gaynde bu goor ak gaynde gu jigen day solo comme jigen ah ci simb yi ñi solo comme jigen waaw def maquillage waaw gaynde gu goor gi nek le vrai folion voilà c'est ça buñ jikone lol nit ñi dañ ko doon dundu deugantan ki daan doon gaynde gu jigen gi daawul nek goor jigen do ko doon jouer role bi rek nonu mais legui dafa dem ba yaqku am ñu koy mbubo fofu nonu legui ñu dem ba gaynde yi jigen ni ci wopa man ci ñu ci bari du ñepp nak amna ñuy def ay gaynde yu jigen te duñ lolu mais ñi ci upp fi melni lolu lañu mbubo pour def nako su dul nonu legui nak motax gaynde yu goor yi di dénoncer li legui nak buñ ko doon dénoncer di ci xulok ñom gaynde yi jigen yi xam nga di len tontu lolu ñom len ñom ño doon waxanti seen biir